li yéeme ci alquran moo di dafay fekk baat bu xew léegi boo demee tugal ñu di ko wax, nga ñëw Sénégal ñu di ko wax, nga dem Côte d'Ivoire ñu di ko wax, fekk moom waxoon na ko ak yonent bi ba noppi. baatu communication bu ko ëpp solo ci alquran amul. baatu communication moo tax dinaa wax ni ministère yépp am nañu solo, waaye ministère u information wala communication ca la réew di jage ba faw wala mu alko ca ba faw. waaw wa laqad wassalna lahum alqawl walaqad wassalna lahum alqawl. Sëriñ Babacar Si ni alqawl alladi huwa alqawl. waaw lu jarul wax nee na bu ko yóbbu mukk ca rajo ba, yaa tooñ ñëpp. waaw nee na lu jara wax bu ko bañ a yóbbu ca rajo ba mukk, boo ko deful yaa tooñ ñëpp. wala qad wassalna lahum alqawl. wala qad wassalna lahum alqawl rëy na ba mu ëpp alqawl alladi huwa alqawl rëy na ba mu ëpp, ndax du lu jib rek di wax du lu jib rek di wax lañu ni yóbbul ca rajo ba, waaye du lu jib rek di wax nag. waaw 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 bu ko defee bebant génn, bebant mantiqa tayr génn. ullimna mantiqa tayr wa utina min kulli shay. waaw wa laqad wassalna lahum alqawl. waaw ba tax na Abdoulaye Fofana sama wëllëre la dañu def remaniement def ko ministre information. ma di ko tooñ ni ko yow daal li ñu la jox dafa tuuti, mu ni ma Cheikh, ministère du tuuti, ministre mooy tuuti. waaw wallahi wal quran waaw kenn waxul lu ni toll. wallahi mu ni ma ministère du tuuti, ministre mooy tuuti. wallahi